Assalamualaikum la famille comme d'hab yaa ngi sa canal famille 221 TV bro ak sa copain le Sénégambien boys Mr Thiam même saa su ne gars yi su ma leen di bëggee ma leen di char ma leen di chalap gars yi tey dañuy wax ci social tuuti quoi wax ci li nga xamante ni lu doy waar la mu nekk benn vidéo boo xamante da koy xool sa yaram di daw da ngay toog sax di naan est-ce que nit soxoree na nii est-ce que doomu aadama war na am xol bu wow ba tax mu war a jëf yenn jëfin yi moomu doomu aadamam asuma naag mu nekk jigéen gars yi sans plus tarder dañu xool vidéo bi extrait bu ndaw ci vidéo bi rek ñu dem te ñëw. Je pense que Sénégal ñu jot ci vidéo bi bëri na ñu gis vidéo bi léegi bëri na mu nekk loo xamante ni bon kéemaan la du kéemaan soxor la nit nan la war a mën a amee xol yow sa xol mu nekk yàpp ak deret yow ngay mën a jëfee yenn jëf yoo xamante ni c'est purement inhumain nan ngay tiimee sa moromu nit surtout jigéen nga koy matt de telle sorte que nga koy gañ de telle sorte que yow comme si ku xiif ay fan ñu ne ko yàpp ngi mu tëb ci kaw yàpp bi boo xoolee mbindaan yi ba léegi mbindaan doole yi sax lay wax ngeen jégal ma ci terme bi mbindaan doole yi ba léegi Sénégal dañ leen des a jox seen gëdd association yi nga xamante ni ñoo fi nekkal jigéen ñi pour man war nañ gën a mën a booloo seen doole pour que ñuy venir en aide ñi nga xamante ni ñooy mbindaan doole parce que nekk nañ ay liggéeykat yoo xamante ni dañ leen fàtte ci yu bëri dañ leen fàtte ci syndicat yi dañ leen fàtte ci yenn association yi donte nag am na yenn association yoo xamante ni ñu ngi Sénégal di leen taxaw di leen jàppale mais pour man lu mel nii war nañ ci def taxaw seetlu bu baax ki nga xamante ni mooy le coupable mooy femme bi nga xamante ni dafa bëggoon rey doomu jàmbur ki nga xamante ni ndeysaan daan doolam rek moo ko taxoon jóg ab maa ngi gis sànq ci benn site ñu explique problème bi nu mu demee affaire fóot muy war a fóot yëre xale yi kay indil ko ay yërëm mën na ko yëre xale yi laay fóot je sais pas suba dinaa ko fóot mais loolu dafa jar ni nu mel loolu dafa jar nga bëgg a jël bakkanu doomu aadama est-ce que loolu jar na ngay tooxal sa moromu jigéen est-ce que loolu jar na koo xamante ni mi ngi jël dooleem di la ko jox mi ngi jël dooleem di si ñàkk njariñu ngir mën a am sutura boppam wala mën a am sutura ci fi nga xamante ni mooy këram wala au sein de sa famille yow nga jël ko bëgg ko tooxal di nu peeru tooxal laa jëkkër ji maa ngi koy dégg xaw ma jëkkëram jëkkër ji maa ngi koy dégg mu ni femme bi elle est comme ça am noonu ay jamono sax mu bëggoon jël une deuxième épouse femme bi amul façon coow bu mu ko indilul mais nan ngay nekkee góor yor sa kër yor sa soxna nga bëgg a jël deuxième femme moom mu lay imposer ba telle sorte que xaw ma ndax mujj na takk cette deuxième femme qu'il disait xaw ma je sais pas mais nan ngay mën a sax nekkee góor yow sa biir kër nga gis sa jabar mu yor yenn jikko yi mu yor yenn melokaan yow nga koy supporter sa biir kër dëgg la nit boo koy takk xamoo ko mais mun nga takk nit nga dem ba si biir gis ay jikko yoo xamante ni yow foogee woo ko woon dafa am ay jikko yoo xamante ne bu nekkee si nit kenn waru koo bokk si sama xalaat bu gàtt kenn waru koo mën a toogaale ak nit kooku noonu ci benn kër gi yenn jikko yi bu ko sa soxna yore man je me demande nan depuis ces années bay am ak moom ñaari bant man ku góor ki nan la mën a nekk ak façon jigéen bu bon bii ci biir këram façon jigéen bu soxor bii ci biir këram guys ñu waxante dëgg kii jabar bu bon la kii bu jekkoo jëkkër ji nii la koy def kii bu jekkee keneen ak keneen la koy def kii bu amee koy puus lu raw lii la koy def koo xamante ni bàyyil mindaan kooku du bàyyi jëkkër kooku du bàyyi koy puus kooku du bàyyi keneen ak keneen parce que dafa am ay nit ñu soxor dafa am ay nit yoo xamante ni seen xol yi xeex moo ci nekk parce que xolu doomu aadama pour man bu setee xolu doomu aadama bu ànd ak yërmande pour man nit kooku noonu war na mën a jomb yenn yi et puis la famille de la femme kii mintaan doole bi ka doon liggéey sa famille nañu jël toutes les dispositions nécessaires ñu topp femme bi pour poursuivre ko en justice parce que yu mel ni fii ñu leen di bàyyi wala Sénégal boo waxee ñu naan masla c'est-à-dire que non masla moo tax dal Sénégal masla moo tax ñiy def lu bon ñu continuer def lu bon nañ ko traduire en justice li nga xamante ni moom lañ ko teg ci ay daan ñu teg ko ci ay daan
bu waxee ndàmpa ndaw su mun jox ay ndàmpaay yu sëkk buñ ko yërëm heureusement que jëkkër ji mënuloon àtte mais mi ngi doon filmer heureusement bu ñu amee vidéo yi parce que vidéo yi sax chef de bu ñu woon vidéo yi amaana beneen histoire la ñuy ñëw raconter que ne boobaa ay fen la fiy ñëw raconter wala neneen mais heureusement que am nañu vidéo yi heureusement que gis nañ lu mu bëggoon def doomu jàmbur bi ñu koy masawu bu baax di waxaat sa famille que nañ jël toutes leurs dispositions pour ñu traduire femme bi en justice ndax kii ku bon la nit ku bon a ngi nit ku yées a ngi ki jarul sax di nekk ci biir société bi wallahi azim di leen bëgg gars yi di leen siyaar one love la famille respect